Badara Gadiaga sëñ bi li fi jot a jaar la Amadou Ba wax la ma ko tontu woon pas loolu sax mën nañ ko jéggi mais dugg kasoom mu nekk ci biir ak philosophie bi mu ko jëlee moom mooy dalal xelu gaa yi ngeen xam ne ñoo nekk ci biti sax di am benn yenn souci yi mu doon ko dal ku jàmbaare macha allah toog di ko gérer ak grandeur nekk ci kaso bi garde dignité moo ko gënal mu libre di doon naafiq di doon lâche. munoon na libre te du doon naafiq te du dem kaso. Badara Gadiaga. dugg kaso. ñett ñoo ci joué rôle. ñett. waaw. ñuy ñaan. moom ci boppam moom Badara Gadiaga. moom Badara en première personne. Ousmane Sonko ci boppam. Ousmane Sonko ci boppam. ak Réveil maire bu jógee ci justice bu jógee ci patriote bu jógee ñett yi moo ko dugal kaso. moom Badara. dafa am lu mu bëgg am fu mu jëm. mu xam ne Ousmane Sonko du ko ñuy négocier. Ousmane Sonko. du nit ku ñuy négocier. da ngay ànd ak moom wala moom mu ànd ak yow mais du ku ñuy négocier moom maanaam xeli Ousmane Sonko bi le monde négociation amu ci. maa ngi lay seedeel na yónni neen kilifa bu ne ci Badara Gadiaga. waaw dégguma ko de dama lay wax li am. kan moo leen yónni moom Ousmane Sonko moo leen yónni pour liggéey ak Badara Gadiaga. ñii mu bañ ñii mënta bañ ndax leen layal bi négociation yooyu doxul ñu yónnee ay attaque ci Badara Gadiaga. attaque yooyu ñuy attaqué Badara Gadiaga daf ko jox benn légitimité boo xam ne Badara mérito wu ko sax waru ko woon a am. ministre d'État tontu na Badara Gadiaga. député de la Assemblée nationale tontu na Badara Gadiaga. ay ambassade tontu neen Badara Gadiaga. mais lan moo tax benn waay buy toog di def chroniqueur par àjjuma. am importance nga jox ko gëdd ba bu waxee ñëpp dem tontu ji ko Baara Ndiaye Amadou Ba bañ koy préparé nit da daan dem jàkkaarloo mu leer la ne kii Badara ko indi. dëgg la te amul BFM. mais importance boobu ñu jox Badara ci gagné. dëgg la lan la gagné. kon na ba waxam moo ëppoon doole waxi Sonko. dëgg la. ndax bu Badara waxee lañ koy tontu noonu la Sonko meloon ci jamono pouvoir. Macky Sall da daan am ministère yëpp Sonko def live bu Facebook muy toj dëkk bi. bu ñu xëyee ñëpp waxtaan ci. képp kuy chroniqueuru Pastef Badara Gadiaga nga doon tontu. Baara Ndiaye wax na ko ba saaga baayam. te papaam defu ko dara. papaam bokku ci. warutoon a wax papaam. léegi nag Badara di dem ci loolu. ba teg tànk ci média Sénégal politiquement nit ñi Badara Gadiaga leen doon déglu muy maire muy paa yi muy xale yi muy même nguur gi moom la ñuy déglu même Diomaye daf doon seetaan Badara Gadiaga. parce que waa Pastef yi ñooy nit ñoo xam ne xam nga man dama ne boo bëggee bës ci Sénégal. laalal Ousmane Sonko wala nga laal Jama bës force nga yam parce que patriote yàlla daf leen may doole ju ñu xamul luñ koy utiliser. man mii suma siw lu bari ci ñoom la jaar. boo amee doole du ku nekk ngay tontu yow mii ñaata yoon nga ma woon a ma tontu diw mu ngi koy may légitimité. am na ñoo xam ne ci suma xuloog ñoom la leen nit ñi xamee. waaye nit ñi xamu leen. patriote yi dañoo may Badara Gadiaga doole ju rëy day wax ñuy jàngat waxam di ko taf fu nekk. ba Badara Gadiaga am doole ci plateau bi doole boo xam ne keneen amu ko buy wax ñëpp a naan teg.
moom nag mu doon nandite boo xam ne dafa xam fuy métti te fa lay jàpp maanaam Badara Gadiaga musul saaga waaye la muy wax moo raw saaga xam nga tey boo ma fekkee ma toog nga demee noppil yow la sa vidéo génnoon saaga woo ma may wax nga dëgg waaw mais dëgg bu sax nga wax dëgg la noppil yow du yow leen fi dóoroon ba ngay yuuxu naan baal ma xasoo ma de dëgg la dëgg la tëjul sa gémmiñ gi yow leen tëjoon ko sa ñetti weer yaa daw dem Amérique xasoo ma dëgg nga Badara fi muy jàpp mooy métti te day jël temps di ko répété Ousmane Sonko toog jabaram yi toog di seetaan kenn du fay télé bi Badara di ko fa ñapp di ñuus jomaay di seetaan duñ ci mën dara xas saagawul li mu wax yëpp dëgg la Amadou Ba ñëw mu téegal ko mu ñëwaat mu ne ko xam nga lan la cagala ak client loolu la procureur wax mais Amadou moo saaga Sonko waaw moo wax la gën waa léegi kan moo piégé Amadou Ba mu wax loolu parce que fi Badara yóbbu baar bi daf ko ne corruption de la jeunesse Amadou bëgg ko oyofal na ko caga ak client bañ tuddee Sonko client bi waaw fi mu toll client lay dégg léegi Amadou Ba moo tuddee leader am client patriote yi jël yëpp gis nga nit da ngay doon nank buñ saagaa sa kilifa mel ni déggoo waaw mais ñoom ñëpp ñu taal seen plateforme yi di wax ci client bi kurul client mais yaa ngi xas Sonko gis nga gis nga communication faaw ñu dóor la ko mënoo ci dara buñ la dóoree ko pour coup bi bañ a saf da ngay mel ni Franc ëmb da koo dóor mu dox ci kawam ba jàpp ko daan man buñ doon wax ni nga dóor ma ko damay reetaan noppi xam ne dal na du ma ci ton bu ma tontoo rek mu garab looloo tax biñ ne Adama yaa doon kattu góor gi mu simmee ko def taat ne suma ko yegg waaw ku bañ ko dóor dafa fayu coow li rëy Badara Gadiaga du saaga mais fa muy jàpp kàddu gi na mu koy téye waaw ak du utiliser seeni wax wala seeni vidéo seeni ay fee waaw léegi nag loolu dafa dem ba Badara Gadiaga mu ngi kaso waaye léegi la gën a nekk àjjuma bu jot dañ koy fàttaliku par la force léegi nag mu am beneen avantage bu mu am mooy Badara dafa bëri ay sympathisants même waa Pastef yi dëgg yi xam ne ne deful dara ay sympathisants dañuy accepté tëj Badara ndax dafa sonal Sonko maanaam mbëggeel gi ñu bëgg Sonko la ñu comprendre mais xam ni ne du dëgg Pastef bu raisonnable xam na ne la ñu tëjee Badara Gadiaga bu dee dëgg dem ci war a boole Amadou Ba waaye mbëggeel gi ñu bëgg Sonko mooy tax ñu ne non garaaw na dem rek parce que dafa sonal Sonko waaw loolu sympathisant la Sénégal mooy demee noonu ñoom émotion moo leen di yóbbu ay sympathisants waaw ay mais xam ne ne Badara deful maa ngi lay wax ñu raisonnable fente mënal la yëpp boo leen laaju lu mu def duñ ko wax dëgg la de den daan noo compte banque am den fa fekk xaalis mais jàppe woo ko compte banque yaa xëy jàppe woo ko compte banque beneen bi Ousmane Sonko ak justice bi dañu def faute bu garaaw ci mbiru Badara bi muy ban faute waruñ ko woon a jàppee lii xibaar bi lan la dañu toogoon ci télé bi Amadou Ba ne cagala ak client kuy client bi Ousmane Sonko Badara répété ko ñu jàpp ko yaa ngi si war caga ak Sonko arrangé wu la da ngay teylu Badara yónni kenn mu jox ko wéef nga tegal ko diil boo xam ne day soreeg lale fekk lalee nga ko ñuusee man bés boo ma tooñee nii neneen laa lay dóori mais dañoo yàkkamti Badara ba fi ñu ko jàppee baaxul RFM TFM RFI bu France Journal Afrique yëpp dañu jàpp ne un chroniqueur den ko jàpp parce que ku bokk ci député assemblée nationale moo ne Adji Sarr caga la Sonko client caga la mu répété ko ñu jàpp kon caga ak Sonko dem na international te lu mënoon a ñàkk la Sonko nit la ni nit ñi dafay def lu baax di def lu bon di juum di koddal nit ñëpp man ni may koddale la Sonko di koddale fa ma demoon bañ vidéo ma la Sonko demoon bañ dàmp ay góor lañu dëgg gi neen ko wax Sonko du maanaam ñun voté lañu yónantu kenn bëggul Sonko parce que du bàkkaar nit la comme nit ñëpp mais cagat client Sonko mënoon nañ cee bañ a jàpp Badara du yem fii lii mooy dëgg fi ñu jàppee Badara baaxul ci Sonko tubaab yi journal yëpp dañ ci wax lan leen wax cagat client loolu du sutura ci kilifa dañ ko waroon a teylu ku dul noppi maanaam neex naa jàpp
Sonko ba mu doon wax di wax den koo teewlu ba mu waxal Mame Mbaye Niang fay 200 millions. den koo teewlu ba mu wax ba dugg ci 200 millions. buñ teelu woon Badara Gadiaga benn àjjuma lay juum ñu téegal ko ba kenn du ci mën dara mais dañ ko yàkkam. non c'est pas le moment fi ñu ko dóoree baaxul niñ ko dóoree baaxul. te nii dañ koo gën a may popularité. dañ ko may popularité mais may ko légitimité Badara Gadiaga lu mu tekki woon ci réew mi mën a sañse booy town xam boppam di def ay business am toog wax def mais léegi tax nga képp kuy opposant ci Sénégal Badara moo la ëpp légitimité. maanaam ñoom fa ñu dóoree Badara sax du sutura ci Sonko léegi bu ñu la laajoon lu Badara Gadiaga looy wax yow. man day dama naa xaw ma lu mu wax sax. non da nga naan Amadou Ba moo ne Sonko client Kagame. waaw mu dëggal. waa léegi kuy perdant bi Amadou Ba vient de reconnaître de confirmer que Adji Sarr cagala woon Sonko client la lii la wax. léegi nag Sonko takk caq mooy perdant bi Amadou Ba amul lu muy perdre benn député la boo xam ne kenn xamul lu muy saf. amul xorom amul bayre bu du doon Pastef kenn du ko déglu xaj génnal kooku tekkiwul dara su tekkee dara Pastef a tax su mënee dara Sonko tax ndax Sonko la yàlla may bayre ak légitimité boo ne Sonko ñëpp bëgg la nit ki nag waxal ko dëgg. Badara Gadiaga chroniqueur la àjjuma ak àjjuma lay wax ku baree dem kër. mais kan moo perte léegi. te non est-ce que yombe na noonu àjjuma ba àjjuma lay ñëw yëngal réew mi dem toogaat. yëngal réew moomu nag du waxi Badara rek am poids de. patriote yaa ko may légitimité. mais kon ñëpp du mooy ko du mel nii. mais ay waxi Badara rek daa neexutu du mooy de ndax yaa ko wax léegi moom fa góomba lay dem xuri. léegi nag da nga koy muñ xam nga Sonko ba àdduna tukki Sonko mënta am der bu rafet ci réew mi te ni soppe mi toll la noonu mi toll. balaa muy nekk nguur nag noona soppe mi dañoo bëri woon waaye bi mu nekkee nguur day wàññi daraja ci Sénégal sénégalais xam nga ban ci ko la da lay gunge ba nga yéeg mu ne la wàccal. yaay gungee mbër ba mu nekk roi des arènes nga xeex ko mu daanu nga gungee football kat ba mu nekk équipe nationale nga dem sëriñ pour buñ ko sélectionné gungee nañ Sonko ba mu yegg léegi Sonko bayreem day wàññeeku waaye du yokk Sonko moo daan forcer nit ñi boppam waaye léegi nit ñaa ñuy forcer Sonko. julli ji jumaa nit ñaa ngi fi ñu naan yàllaa mën a maye xoolal li ko yàlla may lan la ko yàlla may man dugg naa stade Maroc di seetaan football ñu may kii parce que man rek maa fa ñuul yàlla mayut ma ko suma der baa ñuul point mu jaaxal leen ci ultra yi ku fa mën a ñëw loolu rek la maanaam ñoom ñoo ñuy forcer Sonko léegi bu njëkk Sonko ñu doon forcer boppam mu neex la da nga koy bëgg mu naqare la da nga koy bëgg wala doo nelaw mais léegi ñoo ñuy forcer Sonko la preuve dafa am équipe communication Sonko mosu ko am. jot na amoon nag gars yi Sonko live bu bon sax bu fa nekkoon nit ñi ñëw 90,000 personnes maanaam 16 Sonko 16 bi rek 18,000 personnes ñoo daan xaar Sonko toog 16 bi rek la ñëwagul léegi day waa am 7,000. waaw nguur boo ko amee rek sa daraja wàññeeku na Abdoulaye Wade en 2000. dañ koo jëli sponsorisé ko kaay campagne ñu jox la réew mi dañoo reyante pour mu abal ñu réew mi. dëgg la Macky Sall daf ne. Karim Wade kaay leeral ñu dàq ko Sénégal sot ko ci 2 ans la taxawal parti ñu jox ko réew. mu génnee premier libéral président du Sénégal muy Abdoulaye Wade di bàyyam ci politique génnee ko. Ousmane Sonko jël Diomaye génnee ko ci kasa jox ko bale. Mahaza ñu ne ko kaay jiite réew ci kanami kan Amadou Ba. maanaam fal Diomaye rek du problème de mais ci kaw Amadou Ba. kaw Amadou Ba. Amadou Ba xam-xam. Amadou Ba élégance. Amadou Ba fasaaral. ndeysaan Amadou Ba xam Sénégal Amadou Ba mën a liggéey Amadou Ba am kóllëre. ñu ne ko xale bële. moom la ñuy jël teg ko ci réew mi ngir kan bayre Sonko. ba Sonko faloo ba tey bayreem dafay décrease di gën a wàññeeku. lii ma wax nag ku ko seetlu seetantal ko xam ko Sonko day wax te nit ñi duñ xam lu mu wax bu njëkk waxi Sonko ñëpp ko mokkal. xam nga lu ko mayoon. meroon moom leen doon déglu ñi xamul moom la ñuy gëm nguur gi moom la ñuy tontu moo ko mayoon tooñ tontu bi ko nguur gi daan tontu moo ko may doole mais léegi su waxee ku koy tontu. ay vidéo Badara Gadiaga ni mel nii la Sonko meloon benn avantage la ko Sonko ëppale Badara dañ koo sopp Sonko nit ñi dañoo obsédé woon ci moom dañoo demoon ba gëm ne dafa sell di ko woyee ku selli loolu obsédé la
Sonko nit ñi dañoo amoon yaakaar ci moom ne waxuma la Sénégal mais mooy soppi xar kanamu politique bu Afrique yaakaar yu rëy lañ tegoon ci moom. moo taxoon ca sama wax ya ma ne leen ne. Julius Kambarare Nyerere bi jëlee Tanganyika def ko Tanzania. Modibo Keïta bi njëkk a nekk président Mali. Sékou Touré bu jiite woon Guinée. Sir Dawda Kairaba Jawara bi liberate Gambia from the British colony. nga am Kwame Nkrumah bi libéré Ghana te ñu coup d'état ko 1957. nga am Jamal Abdel Nasser ak professeur Lumumba ñooñu ñuy tëkkal Ousmane Sonko amul kuñ ci mës a bett ak jigéen ngay dàmp. oh de kon lépp daal dem bi la. maanaam Sonko nit ku baax la. ay dañ koo yaakaar ba jox ko lu mu attanu. teg ko fu mu yeggul. Omar Pène nee na loo fa wuti woon. Sonko amul xam-xam biñ ko jox ne moom la am. amu ko. fu mu ko jàngee ana diplôme ana expérience bi mais nit ñee ko bëgg ba teg ko fu mu yeggul loolu moo ko lor moo ko gaañ mu doxee noonu ba taxaw ne damay woote mortel combat mu doxee noonu ba taxawal nit ñu fal ko 54% te nit ñi dañoo wóoroon fa la toll mais wallahi fi sénégalais teg Sonko mënu ko amu mbëggeel nag dina la yóbboo ci sa baay ba bu yàlla doon taw nga ne ko papa na bu ma waaye sa baay mënu dara ci taw xam nga kañ nga koy xam bis boo màggee xam ne da ngaa bëggoon sa baay rek waaye mënta téye taw ak dënn sa doom bi bu yàlla ji doon dënn fu mu jëm sa kaw loo ci mën yow dara a ñàkk xam la bis bu màggee xam ne ndeke damaa ragaloon rek waaye suma baay mënta téye dënn Sonko noonu la mel ak sénégalais yi xam-xam biñ koy jiñ amu ko ndax jàngut ko amu ci expérience njub gañ koy jiñ yeggu ca dem neen ba di ko tuddee mu jaddit moo tax Sénégal ku fa nekk wutal bayre wutal wërsëg xanaa moom la Maam Ndiaye Savon am dinañ la jiñ lu ne waaye buñ simmee ko ba nit ñi dugg ci néeg ku ne xam nga loo mën ak loo mën ana yaakaar bi ñu amoon ci moom ni mu doon diggee sénégalais changement bu gaaw bi ñëw na ba ci nguur gi mu ne liñ fi fekk mënuñ ko may leen ñu tax mais am na jamono boo waxoon ne Sonko mënul den koy maytaan ñu ne la déedéet mën na yaakaar mooy def loolu sénégalais dañu amoon yaakaar ci Sonko am obsédé ci moom am cofeel ci moom waaye tamit nag li ci gën a yokk ci sympathie mooy dañoo jàpp ne den koo tooñ léegi nag violé boobu ñu teg ci kawam nit ñi sotle ko ngir jaay doole la dafa am suma benn waay bu nekk Amérique fii dafa bëggoon Sonko mu ne ma cheikh bi maa ngi lay gis rek waaye yow bokkoo ci ñuy saaga Sonko no ma ne ko man lu ma koy saaga man gëwuma politique man nag may jox xaalis ma lekk wax lu baax dem suma yow man politique ma benn parti la bokk tarixa Tidiane su ma njir Cheikhu Tidiane la tudd point daa yow ma déggee ci politique na ma ñaata leen la fay parce que maa moom suma audience maa moom suma plateforme kay defar t-shirt da nga koy fay rajo bi ngay waxee da nga koy loué pour lan ma war laa waxal te duma lekk man lii laa gëm ci politique nii laay doxee dama bëgg mu leer nañ mu ne ma waaye damay bañ nga def erreur ma ne ko la mu ne ma affaire Sweet Beauté ma ne ko lu suma yoon Sweet Beauté man lan mooy suma yoon ci vie privée Sonko man kay na def discours politique ma critiqué ci wax ca na may wax dem suma yoon mu ne ma dama bëgg nga dem ci salle de massage bis boo ko miinoon di nga romb sa jabar di fa dem chaque jour ma ne ko mu ne ma wax waa ji yónnee ma $200 100,000 francs nga dem ma dem ci salle wax naa ko fii ñaata yoon laa la ko ma dem salle de massage ñu ne ma body 4 mai